kaso ngir li mu xalaat ngir li tax muy xeex. Malheureusement ils sont des dizaines et des dizaines de femmes et d'hommes yoo xam ni ñu ngi ci kaso bi tëdd. ñuy wax ñooñu ni leen li tax ñu dem fa nous en avons conscience et que c'est nekkin foofu interpellation la pour ñun, mais surtout incitation la à continuer le combat pour que ëllëg ñoom ñu bañ rëccu lu tax ñu dem foofu. parce que la tax ñu dem fa gëm-gëm la, yéene la, yaakaar la. ñun ñi fi desagum parce que kat ñii kenn xamul fu ñu jëm ak ñoom, ñun ñi fi desagum on fera en sorte que ñooñu bañ rëccu lu tax ñu def. seen njaboot, seeni xarit, seeni am di jàmm ñu di leen mettit lu aussi loolu dal leen, mais di leen wax ni xeex bi en Afrique dans nos systèmes démocratiques malheureusement képp ku dugg ci politique na nga sóor ni suñu gars yi saa yu ñu tiitee rek am na ñu defee. donc ñooñu tëju kaso, ñooñu ñu tëj kaso, ñu ngi leen di massawu di leen wax toute notre solidarité. jiital ci ñi mujj dem. ñi mujj dem mooy les 2 députés de Yewwi. na nit ñi bàyyi di wax député pur, c'est des députés de Yewwi. Ils portent nos couleurs, ils partagent nos convictions et ils se sont battus dans ce sens-là. Mamadou ak Massata c'est des otages. du ñu ay victimes de, c'est des otages. dañ leen téye ngir li ñu gëm, dañ leen téye ngir xeex bi ñuy xeex. Pape Alé Niang nga xam ne gaynde xare la, nekkaloon fi ku ne, nekkoon ci lu ne, tey ñu naan il est dans un état, je n'ose même pas le qualifier. ka yal na yàlla fuggal boppam. mais may wax Macky Sall, président Macky Sall, su Pape Alé Niang dee kaso defe naa dootul mën xool askan wi ci bët. mais dana am ñoo xam ne ñu nag moom la woon démb ak Pape Alé Niang dootu leen mën xool ci bët. Pape Alé Niang su demee kaso liggéeyam rek la, te liggéey ba mu daan défendre président Macky Sall ak Macky Sall candidat ak Macky Sall politicien, défendre ko bépp politique ak bépp kuy xeex ngir réew mi, c'est de la même manière qu'il a continué ce combat. et c'est pour cette raison et uniquement cette raison-là lañ ko tëjee kaso. boole ci nag tous les autres camarades, les responsables les militants de la société civile, ñoom prof Omar Diagne, ñoom Xurum Xaaf, ñëpp ñu di leen wax ni le tax ñu caabi féete leen ginnaaw ñun ak ñoom ñoo ko partagé et nous allons le porter à nos militants yi nga xam ne comme ñi mujj dugg léegi suñu doomi ñoom Fadilou consort, ku nekk ci ñoom ñu wax la ni la li tax ngeen dem kaso ce ne sera pas vain, Inch'Allah, parce que on ne renoncera pas et on ne se reniera pas. li tax ñu bokk di ànd xeex moom la ñuy continuer xeex. donc ñooñoot mënuñu wax tey fii ci at mii di door mu waroon leen fekk seen biiri njaboot mu fekk leen feneen. ñu di leen wax ni seen combat ce ne sera pas vain. di wax aussi di gërëm Sénégalais yi parce que lu ñu dugg rek ñu ngi ci ak ñoom, lu ñu dugg rek fekk si nañu. bi at mi di jeex proposé woon nañ leen programme boobu moo doon wax nañ leen ko le 30 décembre xeexu société civile bi, le 31 décembre avec le concert des casseroles, et le 6 janvier bii ñu jublu dans quelques jours le rassemblement qu'on va tenir Inch'Allah à la place de l'Obélisque. loolu day wane rek ni fas yéene nañu continuer xeex bi, parce que ñii ñu ko digaaleel xamuñu lu dul lool, xamuñu jàmm sante, xamuñu maslaa, xamuñu dara. moo tax tey ñu bëgg trop ci turu ñi fi ne ak ñi fi nekkul di jàmmaarloog askanu Sénégal, di leen ndokkale, di leen ñaanal, mais di leen gërëm te di leen appeler nag à une mobilisation soutenue jusqu'au départ de Macky Sall en 2024. ma jox parole nag
les différents leaders qui vont intervenir ci jiitu di Déthié Fall